gars yi am na mbër bi dugg si noonu gars yi am na mbër bi dugg si noonu sal baa ngi fees del foo sànni mbarum takk yaa ngi dàq ji booy naa leen jóge leen fi yaa ngi mbër bi dugg si noonu daa mel ni baari baari la bàyyi noonu daa fees del foo sànni mbarum bu tàkk ñoo ngi ko suñu chaîne boobu di Baol TV mais gars yi bu leen fàtte abonné waaw ñooy noonu dugg si noonu daa mel ne baari baari la daa mel ne waa baari baari dugg si noonu daa dafa mel ne waa baari baari dugg si noonu waaye maa ngi noonu waaye ku dugg si noonu daa mel ni fa baari baari la yaa ngi génn si biir oto bi yaa ngi noonu bu leen fàtte abonné si chaîne bi di Baol TV yaa ngi may arrivé am na doole